yokk moo di le cas Moustapha Sy. Moustapha Sy waruñu wax sax ni affaire Moustapha Sy affaire u Sénégal la affaire u Sénégal yépp la parce que li nga xam ni moom la ñu war def moo di képp koo xam ni kii yaa ngi xeex pour réew mi ba ñu jàpp la eh bien bu kenn nelawati na nga taxaw ba ñu bàyyi la loolu la ñu war def. alors affaire Moustapha Sy ma di leen xamal ni ci alxames ji am na benn congrès boo xam ni congrès libéral mondial libéraux yi nga xam ni man maa nekk vice-président de l'international libéral daje nañu bërki démb ci réew mu ñuy wax Hongrie capitale Budapest woote nañu fa ñaari résolution benn bi jot naa ko bu jëkk bi mi ngi nii danaa ko jox journaliste yi direction bi nekk Londres moo ma ko envoyé ñu ne à Maître Abdoulaye Wade, vice-président de l'international libéral, à l'occasion de la conférence mondiale des libéraux à Budapest, le 26 novembre, le comité des droits de l'homme de l'international libéral manifeste sa solidarité à Maître Abdoulaye Wade, leader du Parti démocratique sénégalais. Ñu ne le comité dénonce la violation des droits de l'homme, la répression et la torture contre les opposants au Sénégal par le gouvernement socialiste. Ñu ne exige la libération du député Mody Sy, de Samuel Sarr et de Serigne Moustapha Sy, donne ça à la presse. loolu lu ñu wax libéraux yi ñooñu nga xam ni réew yu bare ñooy gouvernement yi ñoo ko yor ñu ne ñu ngi may manifester seen solidarité danañu obligé gouvernement Sénégal ñu bàyyi Mody Sy ak Samuel Sarr ak Serigne Moustapha Sy ñu ngi dénoncer la violation des droits de l'homme au Sénégal. mu am beneen affaire moo di dama bëgg tey ñu def benn déclaration Serigne Moustapha Sy prisonnier d'opinion waxuma prisonnier de prisonnier d'opinion ci littérature des défenseurs des droits de l'homme moo di koo xam ni kii da nga wax sa xalaat ñu jàpp la ci kaw xalaat wax sa xalaat ma xamal leen ni procureur li nga xam ni moom la reproché Moustapha Sy mu ne daf koy poursuivre sur la base de l'article 80 du code pénal article boobu dama wax ni ceux qui sont coupables de manœuvres et actes de nature à compromettre la sécurité publique ou à occasionner des troubles politiques graves, à jeter le discrédit sur les institutions politiques ou leur fonctionnement, à enfreindre les lois du pays. Acte ak manœuvre dañu wax. procureur bi nag ci waxu Moustapha Sy keroog fii li mu ci retenir ni moom la yoon di tere loolu laa leen bëgg a wax bu leen defee ne li bi Moustapha Sy wax yépp loolu procureur waxu ko de li mu fi wax ci affaire Babacar Seye ñu ne kooku beneen dossier la danañu ko topp waaye fii mu ne ñetti kaddu yu fi Moustapha Sy wax mi ngi nii mu ne propos tenus au meeting du PDS du 23 octobre 1993 contenus dans une cassette magnétique au cours desquels Moustapha Sy aurait stigmatisé 3 sortes de crises ñetti crise yi mu wax fii nee nañu loolu moom la ñu koy reprocher donnez les papiers aux journalistes mi ngi de procureur moo ko bind de ñu ne daal ak ñetti crise yooyu de mi ngi koy mu répété ko nag mu ne une crise d'autorité. Au Sénégal, chacun se comporte comme il veut, certaines personnes prenant des décisions alors qu'elles n'en ont pas les prérogatives et à l'insu du président de la République. Procureur moom moo traduire parce que Moustapha wolof la doon wax mu ne Moustapha waxati na ni c'est am na crise de compétence. Le Sénégal traverse une crise profonde dont la solution dépend de chacun. Ignorer Ablaye Wade et Cheikh Tidiane Sy relève de l'incompétence. ñu ne warula wax loolu tasum réew la mu ne Moustapha Sy wax na it ni une crise de confiance. Au Sénégal, il y a une crise de confiance. L'exemple en est donné par le refus du peuple du plan d'urgence. Voilà li ñuy reproché Moustapha Sy li moo nekk ci dossier bi ma ne vraiment le ridicule ne tue pas. loolu ku fekkonte ni procureur bindul woon des propos mu ne Moustapha Sy a tenu des propos alors que l'article 80 parle d'actes et de manœuvres. Acte ak manœuvre lu mu jotee ak propos ay wax la. Je demande aux associations, aux organisations de défense des droits de l'homme, aux partis politiques, aux élèves dans les classes, maîtres yi ngeen expliquer leen ko, aux étudiants dans les universités, à tous les démocrates de tous les pays de déclarer Moustapha Sy prisonnier d'opinion du gouvernement du Sénégal. ngeen yónnee ñu les résolutions ñu publier ko. je wax naa leen ni on va mener la bataille sur le plan mondial. réew bu nekk danañu ko fa porter et pour soutenir notre action ici sur le plan intérieur. ñaar ci la bëgg a terminer moo di parti démocratique sénégalais dafa décider samedi bii ñëw département bu nekk waxuma Dakar rek chaque département à partir de 2 heures nañu def manifestation dem ci préfet bi
protester exiger libération Moustapha Sy dans chaque département bu kenn wax ni yëguma ko woon parce que jusqu'à présent ñi ngi def yëpp Dakar léegi dañu ko bëgg a décentraliser au niveau de chaque département ñaareel bi dama leen wax ni meeting Moustapha Sy lañu ko jagale ma bëgg yéen ñëpp léegi ngeen ànd ak man ñu dox dem ci siège Moustarchidine à Fass ñu def une marche dem fa déposer fa résolution bi